chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. te moom mii kat. te moom mii sëriñ bi. ki nga xam ne. mooy Serigne Touba. mooy Serigne Touba. daf ñoo wax ne ñu. bala ngeen a jëf dara. na ngeen ci jiital xam-xam. yaa ayyuhal sibyaanu. in xiftum xajal. fa xaddimoo taalluman. ala amal. dafa wax ne yéen ñii nga xam ne. Serigne bi dafa wax ne yéen ñii nga xam ne. ay waxambaane ngeen. su ngeen ragalee gàcce. ci seen jënn jëf. na ngeen jiital xam-xam. laata ngeen koy jëf. kon nag moom ndaw ñii. bu yàlla dogalee. ñu nekk ci ay loxoom. mu jiital ci ñoom xam-xam. mel na ni kon. def na njàngaleem Serigne Touba. beneen bi nag mooy. yonent bi dafa wax ni. ki gën ci yéen kat. mooy ki nga xam ni. moo jàng. ba noppi di ko jàngale. moo jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. kon loolu lépp li muy tegtale. mooy lii sëñ Modou Dia di def. ndax dañuy wax ni. lu baax. kenn mënu koo am. te sonnuloo. loola nag. sëriñ bi daf ko wax ni. wa'lam. bi annal majda. laa yunaalu. ilaa bi xadril xaqi. kaddi. dafa wax ni lu baax. képp ku ko bëgg. na nga xam ne ab coono. moo la koy ca nga koy jënde. waaye dafa wax ne ku bëgg lu baax. lu baax loolee ku la ko yombal. soo ko amul. kooku moo la ko xañ. kon nag sëñ Modou Dia. dañ koy ñaanal bu baax. sunu borom sàmm ko. waaye taxawu ko. bis bi nag xat na ci moom. waaye ku ne. ak képp ku fi ne. xam nga taxawaayu sëñ Modou Dia. ñun ñi nag. sëriñ bi mii nag. féete Taïba. ak ñii ma àndal. ak ñeneen ñi nga xam ni. jàpp nañoo ñëw. kenn yëkkatiwu leen. lu dul jëmmam ji rek. ndax bis bii muy wax. ma di ko def Taïba. fépp fu ma ci dem. sëriñ bi fépp fu mu ci dem. wala li ëpp fu ma dem. maag moom ñoo ànd. moom sëriñ bi ñoo ko ànd. ci ay xalaatam. ci ay waxam. waaye ci jëfam. sëñ Modou Dia nag. xol bu leer. moo tax mënta ñàkk am lu baax. mooy dafa xeebalul kenn dara. te borom xam-xam yi dañoo wax ni. doomu aadama bu ne. heure boo ko xoolee. na nga xool ci jëmmam yàlla. te bañ a xool ci moom lenn. ndax dañoo wax ni. fa kullu man nazara. fawqahul kilaab. fal kalbu. xayrun. minhu doona irtiyaab. ñu ne lu tax mu ne li anna asla kullu naasin. li anna asla kullu naasin. huwa aadamu. te moom aadama. wa huwa min tiini turaabin. daan ni borom xam ne dañoo wax ne ab xaj sax soo doxee ba romb ko. ba gis ci moom bëteelub maa ko gën. dañ lay wax ne la dellul ginnaaw. ndax yow doomu aadama nga. te doomu aadama. ci ndox ak ban rek la sosoo. lu sosoo ci ndox ak ban nag. naka la mën a gën a dara. kon nag la muy tegtale. mooy nit ku ci ne. da nga ko war a jàpp ni sa bopp. sëñ Modou Dia nag. mii. noonu la def ñëpp. ku mu àndal day. bu leneen xewee. yaa ko wor. waaye jëfam. du la war mukk. yàlla nag dimbali na sëriñ bi. ci sunu ànd. lenn rek ko lal. mooy diine. amul leneen lu ko lal. ndax ñii de lii mu def nii. amul liggéey bu ko ëpp. amul liggéey bu ko gën a rëy. amul liggéey bu ko féete kaw. te loolu tamit. defe naa ne koo xam ne ñu ngi lay tudd. di tudd lenn ci diine. lii moo war a nekk sa taxawaay. soo ñëwee ci moom. loolu nga fay fekk. soo demee ci sëñ Modou Diouf Mële. général. loolu nga fay fekk. kon nag dafay wax ni. dañ koy ñaanal. sëriñ bi mu ngi lay ñaanal. sunu borom sàmm la. waaye taxawu ko. te dëgëral ko. te eggale ak yéenam. loolu daal bëggoon na la xam lan moo leen ko may
doole jooju ba ngeen bëgg a liggéey seen maam Cheikh Ibra. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax yéen internet yëpp di leen ñaanal jàmmi nag di ko ñaanal njaboot yëpp ak fépp fu leen waaye di topp ak fépp fu leen waaye di suivre. xanaa di wax rek ni bis bi nga xam ne fekke nañ ko di bisub sëñ Modou Dia Mewane di bis boo xam ne dañuy wax dafa bokk ci bis yi nga xam ne diine def ko soxla ndax diine def ko soxla nag mooy bis la boo xam ne dañ ci wane lenn ci ab liggéey boo xam ni mag ñi ñoo ko liggéeyoon waaye tamit muy dox begsi ci seeni loxo dox begsi suñuy loxo loolu nag wane nañ ko léegi mu wane ne ndaw yoo xam ne mat nañu ab lim waaye ñu mokkal alxuraan wattu ko te loolu di lu jafe te loolu nga xam ne yàlla dogal na muy ñu def ko ci biir daara loolu dañ ko waral di feeñal ndax àddina moo toll foofu ndax damay wax ni daanaka bu loolu feeñut li amul solo rek mooy feeñ kon nag loolu dafa jaadu yi nga xam ne ñëpp dañ cee war a roy ñëpp war ci jaay dafa kon war a dafa war a jaadu loolu ñu di ko yaatal loolu nga wax nag muy génn dem bitim réew wala fu mën a doon xaj nañ ña koy defit seen iteet mooy yaatal diine rek ndax noonu rek la àddina toll kenn ku ci ne fa sa liggéey toll wala kenn ku ci ne fa sa mbir nekk noonu rek nga koy defee waaye noonu it fi mu toll nii fii nga xam ne yàlla dogal na ko muy suñu cosaan ñun ñëpp ñu bokk di fi nekk mënuñu fee ñàkk a def lu weesu lii ndax dañu ñëw fekk mag ñi defar lépp kon ñun suñu ñëwee nag lan moo ñu war suñu diggante ak ñoom mooy fexe nag ba li fi mag ñi nekkoon ñu sàmm ko waaye tamit ñu yokk ko loolu defe naa ni moo nekk ci sëñ Moustapha Mbacké moo nekk ci sëñ Modou Diouf général moo nekk ci sëñ Modou Dia Mewane moo nekk ci kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo bokk si tudd wi leen rek fi nekk mooy fexe daal ba diine nekk loo xam ne kenn ku ci ne dana ci jëriñu moo xam ci fànn gu mën a doon nag loolu moom mooy liggéey bi nga xam ni moom lañ fi nekk te fas yéene koo yaatal incha allah. jërëjëf sëñ bi gannaaw kàddu yooyu mu mel ni le 9 bi yaa ngi amoon bis bu rëy ca Touba Taïba bis bi sëriñ bi ba mu jàllee ci jàmm ban yëg-yëg nga am ci taalibe yi ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ko doon taxaw. xanaa sant gërëm rek delluwaat santaat yàlla bu baax nag xam ni sunu borom rek moo am ak fay te xam tamit ni sunu borom dañuy wax ne képp ku ko liggéey man kaana lillaahi kaana laahu lahu sunu borom ci boppam nit mën na tricher waaye suñu borom moom nekkul ci loolu sunu borom moom ci dëgg rek la nekk te dëgg nag ni ko sëñ bi waxee alxaqu zabitun wa amal baatilu wa in xala fasaaxun wa saafilu kon dafa ni dëgg moom bu nekkoon ci suuf it na nga ko xool ci kaw ay caaxaan moom lu mu rëy rëy bu nekkoon ci kaw it xool ko ci suuf bis boobu nag bis bi lañ ca jublu rek mooy bisub sant Cheikh Ibra Fall sant nag dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne fenn féetuwu ko kaw waaye mboolem ni ci Sénégal taxawee ni ci àddina bi taxawee mbégte mi ci am yàlla rek lañ ko mën a seere te lañ ca bëggoon it am nañ ko ca nag mooy daje dimbalante ci suñu bopp moo xam ci fànn yi nga xam ne suñu borom dogaloon nañu def ko moo xam ci wàllum faj la moo xam ci wàllum gisante la moo xam ci wàllum dundal diine waaye loolu yëpp daal yàlla dogal na am moo tax nag ñoo am cant goo xam ni am na ak tàmbali waaye amul ak yemuwaay mboolem ko fa ñëwoon it sant nañ la gërëm nañ la di ñaane tànk ya nga xam ne mooy tànk dikk yi ak tànk dellusee yàlla na ko sax mu defal mu di aw yiw waaye nag loolu it am njàngataat la ci ñun rek ndax loolu waa góori suba teel la waa góori suba teel nag dañuy wax ni du wàccal waaye mooy yokkal la nga ne woon kon dafay wane ni fii ñu nekk kat nit ñi bàyyi nañ ñu xel waaye tamit ñun lu ñuy def nit ñaa ngi ci teg seen bët kon nag lan moo ñu war nag mooy fexe ba loolee ñu teg seen bët te bëgg ko te muy seen te kenn ku ne fas yéene caaro yi loolee ñu fas yéene caa nekk te bañ ko wàcc loolu defe naa ne mooy tànk yi nga xamante ni loolu lañ ci jànge waaye tamit mooy loo xam ne daal moom lañ ci bàyyi xel incha allah. macha allah loolu lañ ci bàyyi xel mu mel ni sëriñ bi bis ba tam gis nañ ci lu rëy ndax bis bi mën nañ ni loo ci fere sax def nga ci leneen lu ko ëpp muy li sëñ Modou doon wax léegi sa mag ni sama oto nangam nga jël sa caabi oto jox ko loolu ba lan moo la jincal pour nga def ko. xam nga loolu sax damay wax ne koo xam ne bu la laajoon sa bakkan nga joxe ko kon defe naa ne bu la laajee luy nuru lu mel noonu defe naa ne dafa bokk ca kon damay wax def laa dimbali te ñun nag ay Baye Fall lan Cheikh Ibra Fall mooy suñu royukaay koo xam ne Cheikh Ibra Fall ngay roy nag Cheikh Ibra Fall dafa bokkoon ci aw meloom mooy lépp lu amoon daf ko jëloon joxoon ko kilifaam ñu nit foofu la ñu nekk te loolu sëñ Tuubaa sax moo ko njëkk bind yonent bi wax dafa tagg yonent bi sax la wax ko ni ko yow yaay ku màgge man dama lay liggéey rek antal karimu anal xadimu daxaral uddima fikk sana yow yaay ku tedd ki man maay sab surga fu ma doon dama lay liggéeyal kon nag ñun ñëpp dañoo jàpp ne kenn ku ne sa ginnaaw kilifa koy liggéeyal la te damay wax ni damay wax ni am murit su bëggee am kàttanu murit mi ngi nekk ci liggéeyal sëriñam loolu laa yaakaar te loolu it mooy li am damay wax ni fi ñu wutante ci kàttanu wala ci martaba mooy ci nañu wute nañu liggéeyal sëriñ bi
la nga attan na jël def ko ci sëñ bi wala la nga attan na doxee ci sëñ bi kattan gu mel noonu rek kay am waaw kon damay wax ni am murid toujours na jàpp ni ak ñàkk ak loofam wala ñàkk kàttanam wala ñàkk baatinam mi ngi ko fekk ci war a ñaxal Sëriñ Tuubaa te defu ko te damay wax ne ñun ñi amul kenn koo xam ne sa daraja dana la jombale liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw koo xam ne nag sa daraja dem na ba jombale la liggéeyal Sëriñ Tuubaa damay jàpp ne loola lam lay lor moo ëpp lam lay jëriñ kon nag ñun sëñ bi dañoo jàpp ni ay liggéeyukaayam ñun dañ koy liggéey rek suñu jëmm yi su ko soxla woon tey ñu joxe ko kon nag waxantuma la leen loo xam dafa laale ak jëmm ji rek waaw ñu mel ni sëñ bi loolu am na solo kon nag lan ngay dolli taalibe yi comme sëñ bi moo jëkki yëkkati oto bu mag jox ko sëriñam kon taalibe yi loolu leen di wax ñoom xanaa ñu bokk xam ne rek ni ñun dañoo joxe suñu bopp te moomuñu dara ku joxe sa bopp nag leneen loo ca bëgg rek damay wax ne la nga waxoon am na lu ca wérut sëñ Modou Moustapha Fall dafa waxoon ni taalibe bu joxe boppam te muy dëgg bu faatoo sax waree su ko miraas waaw daane nag dees na ca jublu nag ngir rafetal ngir ña xamul ñooña bañ caa yàqoo waaye bu fekkee wax ji dëgg la rek waratul am leneen lu muy dese sëñ Abdourahim daanaa gis muy def ni bu nit musaana yor soxnaam di ab taalibe ba cek wàcc soxna sa tàgguwoo ko danaa la demal jëli ko boo nekk lu ko war a mu ne la da ba nga joxe sa bopp nga moomatu dara dañ laa yilif ko sañootoo bàyyi soxna te ñëwoo ci sëñ bi sañootoo takk soxna te ñëwoo ci sëñ bi loolu nag mooy joxe sa bopp waaye bu fekkee ne ka nga jox sa bopp nag am na loo xamante li mënta ñàkk rek wala boog lu mënta ñàkk la yëg ci yow kon la nga wax wérul kon daa am loo joxe ci sa bopp am loo téye ci sa bopp ñun nag loolu laay soññu taal bi wax ni daal képp koo xam ne daal yooni moom naxul kenn li fi nekk rek mooy na nga ca jàppe wala na nga ca toll noonu rek ngay toll waaw ku bëgg a xam fu sëñ bi toll ci daal xool fi nga toll ci moom rek loolu daal mooy kon nag na ñëpp xam daal ni sëriñ bi moom li fi nekk ay caaxaan mayoo ko waaw ku jël sa bopp nag joxe ko nag sa kilifa la la war nag mooy diglu ko la la war nag mooy jox ko sa bopp la la war nag mooy bàyyi ko sa bopp sëñ Cheikh Fall Baye Góor kat daan wax ni ñett ñii de fii ak lii amul ci ñoom la ñu wax wérul mooy borom kër mooy jigéen bu fekkee borom këram sañu ko wutu ci alalam ci ginnaawam def ca lu ko neex nee na kooku la mu wax ci borom këram wérul ab sëriñ bu fekkee ni sañu te wuutu taalibeem ci alalam def ca la ko neex te du ci jàmbat la mu wax wérul sëñ Cheikh Fall Baye Góor daana ko wax daan ne borom kër bu fekkee ni jigéen la muy wax ci jigéen borom kër dëgg la borom këram sañ na ko wuutu ci alalam def ci lu ko neex te coow du am waaye ab taalibe tey bu fekkee la muy wax dëgg la sëriñam war na ko wuutu ci alalam def ci lu ko da koy neex kon nag ñuy wax ni daal nañu xam ni suñu bopp yi ñu joxe moo ëpp solo lépp kon nag lépp lu ñu amit sëriñ bee ko moom sëñ bi bu mel ne li nekk ci sëñ Cheikhouna yaa salaam moo nekk sa ñaari seet yi nekk ci sëñ Modou Mewane dama koo jël ba ca suba ba nga def jëf ji bi ma ko jëlee vidéo mi ngi ci internet mu ne moom ab sëriñam da koo ragal mu ne ak a neexoon ma xam li mu bëgg wala mun ma defal ma jàkka wala jëndal ma oto mu ne waaye moom damaa yërëm ñu bu mu wax loolu ñu xëy yow sa sëriñ wax sësu la sax daa wax rek nga jëf-jëf jooja man nag moom yëg-yëg ni li nekk si yow moo nekk si sëñ Modou moo nekk si sa yéen ñi ñëpp ba nga xam ne li seen kilifa yi bëgg rek ngeen daat koy def bu ko defee nga tëj kàddu yi rek ci waaw xam nga ñi ñëpp nga fi wax muy sëñ Moustapha Mbacké muy sëñ Modou Diouf muy sëñ Modou Dia ñun amuñu dara lépp dañu ko dénk rek ñoom seen alal rek lañ ñuy laaj nee naa la suñu jëmm yi nga xamante ni ñun moom la ñu amee suñu jëmm yi fu ñu yendu ñoom da leen a neex suñu jëmm yi fu ñu fanaan da leen a neex kon nag lépp lu laal ci ñun seen alal la loolu moom mooy leen sëñ Modou Dia loolu moo tax damay wax ne ab sëriñ ndimbal la ci damay wax ni taalibe bu mën a doon la ma jàpp ne mooy sa sakk wala mooy ndam ci yow sa kilifa am soxla xelam dem ci yow waaye taalibe boo xam ne sa kilifa bu amee soxla xelam dem ci yow gaw ma ni la nga wax dëgg la waaw taalibe boo xam ne bu sa kilifa amee soxla xelam du dem ci yow du la laal fenn wala buy dem dalay tegg gaw ma ni la nga wax wér na waaye taalibe boo xam ne nag sëñ bi waxtu bu amee soxla xelam dem ci yow yaa ngi ca fa nga war a nekk sëñ Bass Abdou Khadir wax na ko nee na Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma nee na nopp du ko dégg bët du ko gis wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu